dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm langug politique gi ci Sénégal daal yëngu na ku nekk di dox ci sa boor ba yëkkati pënd bi tax ñay bu mag ba jugaat maître Abdoulaye Wade ca këram foofee la waxe te itam muy kenn ci wàllu politique ba tax ñu yaakaar ne du doon waxi góor ga waxoon sët yéen ne bés bu ngeen déggee ma yuuxu ca kaw xam leen ne amatul lenn lu ma leen di wax Les Échos ne président Abdoulaye Wade parti bi mu moomal boppam di PDS la fas yéenewul mu naax saay ba tax mu jënd ab kartam boole ci di leeral ne sonnul bay noppalu PDS góor gi ne mbirum yàlla dëgg moo ko yegsil fii ndax nag bëri na parti yoo xam ne si nekkoon nañ fi te kenn déggatu leen président Abdoulaye Wade ne li mu bëgg moo di bu demee ba nekkatu fi ñi fi des wéy di doxal parti bi journal bi ne moom maître Abdoulaye Wade yàlla da koo may lam ko may itam moo di ay atam taxul ba léegi muy lox waaye la koy taxal loxo ak di dox moo di wàllu politique lii quotidien président Abdoulaye Wade daal taarix la ci politique te itam nu ne la ciy dikkee tax ñi fi nekk tey comme ni ci xoox loo doon jàmbaar boo dawul itam di nga gestu ba xam fi mu toll yéenekaay bi ne góor gi nee na sonnul ku sonn mooy noppalu jëndaat carte PDS $1 million ci xaalisu CFA boole ci ne PDS du tàyyi di bett gaa yi nekk ci làng gi nga xam ne dañoo far ba noppi bëgg a woote ci jeexaat li jeexagul kay moo di tension politique bi am ci réew mi enquête yéenekaay ne ki ciw turam gën a fes du kenn ku dul Ousmane Sonko journal bi ne daanaka lu nekk aw turam a nga ca muy lu sedd di lu tàng bëgg itam ndam ci kanamu nguur gi fi nekk journal L'Info ne loolee nag du yomb benn yoon ndax moom Ousmane Sonko ñetti mbir yi nekk ci kanamam benn yomb ci muy procès diffamation bi dox ci digganteem ak Mame Mbaye Niang mbir mi dox ci digganteem ak Adji Sarr boole ceet li mu samp ndëndam ci élection présidentielle yu atum 2024 yéenekaay bi ne dëgg-dëgg nag moom Ousmane Sonko sonn na ca fonction publique lañ ko njëkk a dàqee keroog ba tey ci la taxaw di mbiicoo ko mbaaloo ko nguur gi fi nekk gannaaw ba mu tàbbi ci ay jafe-jafe ci wàllu yoon jafe-jafe dëgg ci wàllu politique ki ko am moo di Idrissa Seck Walf Quotidien moom ndaamal Kajoor fi mu toll ci calcul ak xel ñaar la nekk ci élection présidentielle yu atum 2024 ba xam ban taxawaay la cay amee taxawaayu njiitu réew mi fi nekk ci këri diine yi kenn dootu ko nattable L'Observateur ne président Macky Sall diirub li mu fi nekk bay na waaram ci këri diine yi jàpp itam ci lépp luñ fay tabax wala luñ fay taxaw waaye yéeni ka uri 15 angul konis bi nee na jëf yooyee yëpp terewul bu ay élection amee day mel ni yàlla ak yaali Le Soleil national ne démb rek moom njiitu réew mi di président Macky Sall teewee na dalloo ko jumaa yi Thierno Mouhamadou Seydou Ba nekk ca bopp L'As Quotidien président Macky Sall kay dafa yeggale liggéey ak yéene boo xam ne def na ñeen fukki at tax ba xalifa général bu Médina Gounass ne li wóor moo di président Macky Sall liggéey na lu rëy ci réewum Sénégal ci mbay mi la bëgg a sukkandiku ngir am naataange Sud Quotidien juróom-ñett fukk ak ñetti milliards ci xaalisu CFA la ci nguur gi dugal ngir jënde koy jumtukaay baykat yi di yëglu ne ngir mu bañ a mel ni Guana wala plan Reva faaw ñu bañ koo def séddale bukki maanaam bii bukki bii njuur bii sàmba jumtukaay ñu jox ko ñi ko yellool li déndu Afrique yellool ci wàllu infrastructure moom lañ doon waxtaane ci sommet de Dakar Direct News ne bon ko ak pexe yu bëri lañ fi waxtaane Mamadou Moustapha Ba di jëwriñ ji nu dénk budget finance ci gouvernement bu Sénégal moom it gën naa jaay réewum Sénégal transport beek transporteur le bés bi la jour xëye tay boole ci di càmbar car rapide yi ak njaganjaay yi ak parc automobile yi ni muy demee na Imam Thierno Tidiane Tall demee doy na waar susu aane dem gu yéeme la dem te ba fii kenn xamul na mu demee ni ñetti xale yi réeroon démb ci Médina demee laataa ñuy feeñaat moom la Libération yéen kaay xëy di faram fàccee Les Échos moom dinu xibaar ne Zaki Sow mi ni tudd ci luubalu ko juróomi milliards ci xaalis CFA moo tax ba yoon tere na ko mu génn réew mi susu aane moom Zaki Roula lee xooru ko juróomi milliards ca Ecotra bu Abdoulaye Sylla lan koy tudd turu Sénégal tey ca stade Nelson Mandela ba nekk ca Alger Record yéen kaay ne guney Pape Thiaw yi tey jii la ni football finalu CHAN bay xew ca Algérie seen digganteeg Algérie journal bi ne tëggum ndëndëkum semeñ lay doon neex benn naqari benn stade yéen kaay ne gaynde bu nu gañee dinañu dégg daali ba noppi gën a dugg ci taarix journal bi boole ci di leen ñaax ngir ñu def li seeni mag defoon waxtu wi daaw tàbbal réew mi itam ci mbégte mun dootul fàtteeti